xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Aly Nguer Faye daal di nekk akub jegeñaalewu Idrissa Seck daal di bokk ci parti bi di Rewmi daal di nay songu kii di Abass Fall ginnaaw ba kookee songee kii di docteur Abdourahmane Diouf ba kookee daal di wax que ne ci réewu Sénégal warta am justice des vainqueurs te dañoo war a daal di bal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ndax haine ak jalousie ak ay bañante léegi dafa daal di fees ci Sénégal yi te li ni mel ngir mu daal di jeex faaw ñu daal di bal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi amaloon ay ñaawteef ndax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du président waa parti bii di Pastef kese waaye président wu Sénégalais yëpp la. ginnaaw nag ba Abass Fall daal di répliquer daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef dañ ko tànnoon ngir mu daal di bokk ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a recruter kii di docteur Abdourahmane Diouf te ne si li ni mel dafa bañoon ba tëdd ci suuf te ne ñaari mbir moom moo ko sababoon te moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf ci élection présidentielle yi ñu daal di génn da doon dingat candidature kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan wax que ne candidature boobee kenn waru koo daal di valider waaye tamit ne kookee di docteur Abdourahmane Diouf da doon jiiñ waa parti bii di Pastef que ne ñoom ñoo taaloon bis ba nekk ca Yaraax ginnaaw nag ba kookee di Abass Fall yëkkatee kàddu yooyee kii di Aly Nguer Faye daal dina ko siy tontu kii di Aly Nguer Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abass Fall dafa daal di foog que ne tant que bokkoo ci parti bii di Pastef yow nekkee akub sénégalais à 100% que ne nekkoo akub patriote que ne buggoo réew mi mais lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef nuñ bëggee réew mi yeneen parti yi noonu lañ bëggee réew mi ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf lu mu wax leer na te moom mooy nañ daal di baale jéggale daal di jël benn Sénégal daal di koy def Sénégal boo xam ne ñëpp dinañ daal di ànd bu ko defee jàmm daal di fii sax dàq ba faw ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne topp nañ këral yi fi jotoon a jaar maanaam jàppante yu jotoon a jaar ci diggante Sénégalais yi ne kon lu leer ba am moom mooy que ne et tension dinañ continuer di am ci réewu Sénégal te ne tension yooyee du arranger kenn donc ne kàddu yi nga xam ne moom la docteur Abdourahmane Diouf daal di yëkkati ay kàddu dëgg la kàddu la yoo xam ne bépp Sénégalais da ko war a daal di tàccu ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Faye nekkut président waa parti bii di Pastef waaye ne président wu bépp Sénégalais la. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.